yéen a ngi déglu Baol Média FM fii ci Touba Mbacké rajo bi jóg ngir taxawu askan wi. Salam groupe la solution africaine de logistique des reporters et maritimes di ay ndaw yu xarañ yu yëngu ci wàllu transport aérien import export ak wàllu transport express diggante Dakar ak Touba seen bureau nekk ca immeuble Serigne Bassirou Mbacké Touba angle 28 da nga fa fekk ndaw lu xarañ soxna Aïda Salihou Ndiaye mën ngeen ko woo itam ci 77 681 95 32 77 681 95 32 wala ci 76 544 14 23 76 544 14 23 Salam groupe la solution africaine de logistique des reporters et maritimes moo leen di may seen émission yóbbalu koor ci rajo Baol Média FM. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi nga xam ne ñu ngi ànd di ñu suivre ci Baol Média ñu ngi ànd ak yéen ci seen yóbbalu koor ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit seen taalibe Ibrahima Khalil Ndiaye tey nag ñu dikkal leen ci ni nga xam noonu leen ko waxee woon démb rek ci buntu boo xam ne ci koor mën nañ ko tuddee buntu xadd nag buñ ko waxee mooy jëfandiku jàllale lekk walla naan ci balaa fajaru koor gi di dikk loolu nag liñ ci dëgale muy wax ji nga xam ne suñ borom moo ko wax daal di wax ne kulu washrabu xatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajri summa atimu siyaama ilal layl mu ne man ngeen a lekk man ngeen a naan ba nga xam ne fajar gi dikk na am diggante fajar fi muy féqe ba leeru suba gi di waaje ñëw loolu nag liñ ci mën a dégge mooy suñ borom moo ñu yombalal ci ñu mën a jëfandikoo lekk kon xadd buñ ko waxee mën nañoo wax ne rekk baat la boo xam ne ci arab moom la ñuy wax as suxuur yi suxuur nag kalima bi muy baat bi xëy na ni mu nekk lu nëbbu nekk ci mujjantalu guddi gi moo tax ñu tudde ko lu nëbbu loolu muy as suxuur ñu tudde ko loolu ngir ni mu nëbb ndax lépp loo xam ne lu nëbbutu la lu ne ci biir lu mel ni ay butiit wala ria mën nañ koo tudde lu nëbb lu nit mënta teg bëtam moom la suñ borom di wax naan saxaru ayuni naas maam jabarkat yi dañuy nëbb seeni jëf ci nit ñi kon loolu mooy baat bi loolu lay firi waaye ak yombal la ci jullit bi nga xam ne dafa nar a woor suñ borom yombal la ko ndaxte lu jiitu ñu koy daganal jullit yi dañ daan woor nga xam ne daawuñu xadd nga xam nit ki daawut jaxasoog soxnaam ginnaaw boo xamee ne julli na gee ba noppi ba nga xam ne nit ki su nelawoon lu jiitu gee di jot bu dogee ba pare bu fekkee dafa nelaw balaa moo sañ a lekkaat waxtu woowa dafa dellu siwaat loolu nag nekkoon lu jafe ci jullit yi nga xam ne ñoo doon woor ci la suñ boroom nag daal di wàcce laaya jooju noonu daal di leen yombalal jàppandal leen ba nga xam ne dinañ mën a woor ci dëppoo ak ni nga xam ne coono du ci bana bari kon xadd ay ngëneel la yu bare bari yoo xam ne nekk na ci weeru koor yoo xam ne suñ borom def na ko ci
bari na ay xadis yoo xam ne wax nañ ci xadd ak ngëneel yoo xam ne am na ko. doy na ci ngëneel xadd rek mu nekk loo xam ne day ràññeetle koor gi nga xam ne moom la waa ahlul kitaab muy ñi nga xam ne ñoo jiitu woon lu mel ni chrétiens yi wala yahuud yi ñi nga xam ne boroomi diine lañu woon seen koor niñ ko mën a ràññee ak kooru jullit yi mooy xadd. loolu jël nañ ci xaddis boo xam ne ku ñu wax Omar ibnul Aas moo ko nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna fasla ma bayna siyaamina wa siyaama ahlil kitaab aklatu suxuur mu ne li nga xam ne moo teqatle sunu koor ñun jullit yi ak kooru waa ahlul kitaab mooy lekkuk subateel muy lekk googu nga xam ne dañ koy lekk muy xadd moom moo teqatle sunu koor ak ñoom. kon loola mooy lu am solo ci teqatle diggante kooru jullit yi ak kooru waa ahlul kitaab. jëleen ci ku ñuy wax Saïd xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam as-suxuuru aklatu baraka fala tada'uuhu walaw anna ahadakum tajarra'a jur'ata maa'in fa inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala al-mutasaxxariin. jël nañ ci ku ñuy wax Saïd mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lekku fajar googu muy xadd barke la bu leen ko bàyyi. donte nit ki dafa guuxam ndox mu naan ko sax loola lu baax la ndax yàlla suñ boroom dana julli ak i malaayikaam ci ñi nga xam ne dañuy lekku xadd dañuy xadd ñoo noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di waxe. kon xadis yi nga xam ne mu ngi wax ci xemmem loo xadd xadis yu bari la waaye sopp nañ nga yeexe ko ba nga xam ne fajar gi xar na maanaam fajar gi dem na ba jege. loolu nag li koy firndeel jël nañ ci ku ñuy wax Anas ibnu Malik an Zayd ibnu Saabit xaal tasaxarna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam summa qumna ila salaati xaala Anas qultu li Zayd kam kaana bayna al azaani wa suxuur xaala 50 aaya. ku ñuy wax Anas ibnu Malik nee na moom da jël na ci Zayd ibnu Saabit. Zayd mu ne ñun de doon nañ xaddandoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ xaddee ba pare ñu daal di jóg daal di julli. bi mu waxee loolu Anas daal di laaj Zayd daal di ne ko diggante noddu gi ak xadd bi mu noddu julli gi ak xadd bi ñaata la maanaam mudda bi maanaam dayo bi ci noonu la toll. Zayd daal di ne ko 50 aaya maanaam lu boo doon jàng lu tolloo juróom fukki aaya ci alxuraan lu toll noonu lay diire. kon loolu di wane ne diggante xadd ak julli du diggante boo xam ne jullik fajar du diggante boo xam ne diggante bu gudd lay doon. kon loolu di ngëneel yoo xam ne nekk na ci xadd. xam naa dañu daal di taxawlu foofu tey ba ëllëg ak jàmm ñu daal di ñëwaat ci eggale ngëneel yooyu nga xam ne moom lañ leen indeel ci xadd ak tamit nan la nit ki war a diggu doomoo ci xadd. kon ñu ngi leen di sant leen gërëm leen ñaanal koorug jàmm. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. G-Salam groupe la solution africaine de logistique des reporters et maritimes di ay ndaw yu xarañ yu yëngu ci wàllu transport aérien import export ak wàllu transport express diggante Dakar ak Touba. seen bureau nekk ca immeuble Serigne Bassirou Mbacké Touba angle 28 da nga fa fekk ndaw lu xarañ soxna Aïda Salihou Ndiaye. mën ngeen ko woo itam ci 77 681 95 32 77 681 95 32 wala ci 76 644
644 14 23 76 644 14 23 GSLAM groupe la solution africaine de logistique d'aéroporteurs et maritimes moo leen di may seen émission yóbbalu koor ci rajo Baol Média FM. yéen a ngi déglu Baol Média FM rajo bi jóg ngir dox ci wàllum social.